waa kay Baye Ndiaga Diop Baye Fall de nee na Cheikh Ibra Fall nee na doom ndaw lu ne war ngaa yor jikkoy tan ñu ne ko Fall nu tan def mu ne tan nee na du dunde lu dul medd bu ko dara jege woon fii di dee maanaam di faatu du ko jege même bu demee ba faatu du ko jege même bu faatoo ba nekk medd sax du ko njëkkalal xam nga tan medd lay dunde day dem woowi kilifaam kilifa ak tan bu ñëwee nu roowut ak tan yi am na màndarga bu kilifa gi ñëwee tan danaan nit ku baax day am kilifa bàyyi leen ko mu jël lam soxla ba doyal ñu bàyyi kilifa gi mu jël lam soxla ba doyal kilifa gi du ëppal am na lu mu war a jël kilifa gi bu jëlee lam soxla ba doyal tan nee na dañ koy bàyyi mu naaw ba kenn gisatu ko tan nee na du ne maa ko gisoon maa koy lekk de danaan samay morom ñëw leen ñu bokk daan ne Cheikh Ibra nee na doom kuy def loo am jëfandikoo ko te sa kilifa yëg ko booy faatu dalay bett